الله أكبر الله أكبر. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، mbokki jullit yi, bokk na ci xereñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njàngaleem mooy ne daf daan nettali xeetam lu bari ci ay xew-xew yoo xam ni ci xeet yi leen jiitu la xewee woon, ngir bu leen nettalee xew-xew yooyu ñu jële ci ay leçon jànge ci lu bari ci mbir yoo xamante ni xam nañ ne lii lu baax la ñu góorgóorlu ca, wala nekkin yoo xam ne xam nañ ne lii lu baaxul la ñu daal di koy wattandiku. loolu lu bari daf leen ko daan nettali alayhi salaatu wasalaam. mu bokk ci li mu nettali xeetam ci nettali ak xew-xew yooyu nga xam ne mënees na cee jànge loo xam ne Abu Saïd al-Xudri moom moo ñu ko nettali, muy xadis bu màgg. mu ne yonent yàlla bi alayhi salaatu wasalaam daf leen mës a wax ne leen ci li ñu jiitu woon jiitu leen ñun xeetu lislaam dafa amoon jenn waay joo xam ne dafa reyoon juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent, muy 99 personnes la rey individu. bi mu leen reyee loolu ci ay bàkkaar la def. yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddul la mu nekkoon ci ay ñaawteef yu waral ak yu sabab ci moom mu def loolu, waaye li mu tudd rek mooy li nga xam ne moo gën a rëy ci bàkkaar yi mu def, muy juróom-ñeent fukki bakkan yu mu rey. te ku nekk xam na rey bakkan nu mu fooree ak nu mu rëyee. ginnaaw bi mu dem ba jamono ci dundam xëy na xelam delsiwaat mu bëgg a tuub jéggalu yàlla subhaanahu wa taala, génn ci ñaawteef yooyu nga xam ne def na ko. mu daal di dem ci nit ñi ne leen nañ ko tegtal teete ko ci ki nga xam ne moom lañ jàpp ne moo ëpp xam-xam ci kaw suuf, ak fu mu mën a nekk dina ko fa fekki ngir laaj ko nan la war a def ba mën a tuub. bi mu ko laajee nit ñi daal di koy tegtal benn jaamukatu yàlla, du borom xam-xam de, waa joo xam ne daal gis nañ ko mu nekk ca bërëbu jaamukaayu yàllam ne fa di tàggatu ak a góorgóorlu ci jaamu yàlla. comme nit ku yiw la ci seen i bët, nit kuy góorgóorlu ci diina ci seen i bët, ku mel noonu nit ñi dañu daal di jàpp ne borom xam-xam la. daal di na ko demal ci kooku nga laaj ko. mu ñëw ci kooku laaj ko ne ko dafa rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent, léegi ndax mën naa tuub? waaj na ko déedéet. mu daal di koy rey mottalee ko téeméer. bi mu delloo nekkaat ca lam ne woon ba yàgg xel mi delsiwaat ci tuub, mu bëgg a tuub. lii wane ne xëy na ku dëggu la ci lim jublu. mu laajte waat ndax ñu teg mën nañ koo tegtal ki ëpp xam-xam ci kaw suuf. bii yoon ci ñaareel bi ñu tegtal ko koo xamante ni borom xam-xam la. mu ñëw ci borom xam-xam bi daal dina ko rey na téeméeri bakkan, wax ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent, ndax da cee compté waale raahib bi nga xam ne rey na ko, muy labbe bi jaamukatu yàlla bi mu rey. mu ne ko rey na téeméeri bakkan, ndax mën naa tuub? kooku ne ko ahañ kay mën ngaa tuub. kan moo dox sa digganteeg tuub? kenn doxul sa digganteeg tuub. doyul sax ci ne ko naam, mais def na ko man yaxulu baynaka wa bayna tawba, amul kenn ku dox sa digganteeg tuub, buntu tuub ubbeeku na. tuubal, waaye nag boo tuubee tuub bu dëggu na nga génn suuf si nga nekk, sa dëkk bi nga dëkk na nga fa jóge, nga dem ci dëkk sàngam ay nit yu baax ñi nga fa di jaamu yàlla, nga nekk ak ñoom di jaamu yàlla, ndax fi nga nekk suuf la soo xamante ni suuf su baaxul la. boo fa desee ak sa tuub bi nga wax ne tuub nga ko, di nga delluwaat ci ñaawteef yi nga doon def. ci la waaja daal di jóg, posé wul benn question, daal di tegu ci yoon wa jëm ca dëkk ba nga xam ne moom la ko borom xam-xam bi digal. ni muy demee ba ci yoon bi yàlla def dee dikkal ko, malakul mawtu ñëw jël ruuxam. malakul mawtu buy ñëw day génne ruux bi, waaye du ko yéegal, du ko yóbbu ci xéewal, du ko yóbbu ci mbugal. comme niñ ko fi jànge woon ci xadiisul Bara ibn Azib bi nekk ci musnad imam Ahmad, dafa am ñu muy àndal. mooy li yàlla wax ne xatta ida jaa ahadukumul mawtu tawaffathu rusuluna, rusul la wax. rusul yooyu mooy malaaka yi ànd ak malakul mawt, nga xam ne bu roccee ruux bi ñoom la koy jox. ñooñu nag ay malaaka yërmande lañ ak ay malaaka yu mbugal. day dellu rek ci nit ki lan mooy mbiram. waaye kii moom bi mu faatoo ñaari groupe yépp a ñëw, groupe bu malaaka yërmande ak groupe bu malaaka mbugal. biñ ñëwee malakul mawti rocc ruux bi, ku ne moom moo ko war a jël. ñii ne moom de dafa tuub dëggu ànd ak xol bu sell jëm ci yàlla, ku mel noonu kay wax dëgg yàlla waruñoo jël ruuxam di ko yóbbu ci mbugal. ñeneen ñi ne déet, loolu lu mu namoon la rek, waaye jotul def lenn lu baax. kon ñun ci li mu nekkoon démb loolu lañ koy àtte. yàlla yebal benn malaaka mu ñëw ci jëmmi doomu aadama
bi mu ñëwee yàlla def ñu daal di dëppoo ci seen biir neen na leen àtte teete leen ci lan lañu war a def biñ dégloo góor gi mu ne leen da ngeen di natt bërëb ba mu jóge ak fi mu jëm fan la ci gën a jege ñu xool distance bi dox digganteem ak fi mu jóge dëkk bi mu jóge daan fa def ñaawteef ak distance bi dox digganteem ak dëkk bi mu jëm ñu daal di koy natt biñ ko nattee gis ne fi mu jóge la gën a sori ka fi mu jëm kon fi mu jëm la gën a jege lan la ko gënee jege mi ngi ko gënee jege lu tolloog nit buy dox yëkkati tànkam laata mu koy séqi di ko yëkkati ni muy xaw a sëggee noonu sëgg bu toll noonu la gën a jege yërmande yàlla dugal ko ci yërmandeem xadis bi mi ngi ci saxiix Buxaari ak saxiix Muslim alxasan al basri dafa wax ci loo xam ne Qataada moo ko nettali ne daan nañ wax ne waa jooju bi ko dee di dikkal dafa dugal dënnam mel ne kuy jëm ci kanam geste boobu mu def loolu moo ko sauvé ndax bi ñu nattee distance yi lu toll noonu la gënee jege fa nga xam ne fa la jëmoon ñu daal di koy dugal ci yërmande yàlla subhanahu wa taala xadis boobu njàng mu bari lañ ci mën a jële liñ ci bokk na ci njariñ yi ñuy jële ci xadis boobu mooy ne yonent yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ku dëggu la woon ci lim doon wax di ci woote ndax xew-xew yu mel nii mënu koo xamal boppam te xam nañ ni moom alayhi salaatu wasalaam daawul jàng mooy mënul woon liir te mënul woon bind jàngul woon ci ahlul kitaab déggul ci ñoom daawu leen laaj lim daan wax daan jékki-jékki waxal ko boppam kon bu mu ne toog ba mu yàgg di nettali xew-xew yu mel ni ci loo xam ne lu jiitu woon la te muy nekk wax ju leer joo xam ne ku ko dégg xam ne lii du lu nit di toog di xalaat rek di ko nettali ay xew-xew la yu rëy yoo xam ne yàlla am na njàngale yu rëy yum ci jàngale doomu aadama yi comme moom mooy ki gën a matale xam-xam gën a matale njàngale xam-xam bi yàlla jox xeetam joxu ko benn xeet yàlla dajaleel ko xam-xam bu bees boo xam ne kenn fekku ci xeetam ak lu baax la nga xamante ne bi ñi jiitu amoon nañ ko ci mbir yoo xam ne xeetam mën na cee jariñu yàlla subhanahu wa taala xamal ko mu koy nettali xeetam kon nettali yi muy nettali luy dëggal ak wooteem la alayhi salaatu wasalaam ndax yàlla subhanahu wa taala moo defoon ci xikmaam ci xereñam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënta bind mënta liir ndax nee na bis bu fekkoon ne mi ngi bind ak a liir kon yéefar yi fi newoon di ko weddi ak di yàq image am pour nit ñi bañ koo gëm kon dinañ sukkandiku ci loolu ne waa ji daal dafa dem fële ut ay téeréem yor ko di ko jàng te loolu ni ko yàlla waxee ànd ak ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënta bind mënta liir waxal nañ ko lu mel noonu qaalu asaatiru awwalina iktatabaha tumla alayhi bukratan wa asilan lañ daan wax naan li mu yor ni ay nettali yu njëkk la rek yoo xam da koy bind dañ ko koy dicté mu koy jël di ko bind bu génnee di ñu ko nettali ànd ak ne mënul woon bind mënul woon liir mu bokkaat ci li ñuy gis ci xadis bi ba léegi yaatug yërmande yàlla subhanahu wa taala yërmande yàlla subhanahu wa taala moo gën a yaatu jëfi jaam ñi moo tax kenn warta xàddi ci yërmande yàlla doomu aadama ak lu mu mën a def ci ay ñaawteef ak ay bàkkaar li fekk dese na ci dundam genn nokki warta am xàddi ak génn xelam ci yërmande yàlla waru koo def di ko jëmale ci boppam waru koo def tamit di ko jëmale ci doomu aadama ndax nit ñi dafay laaj nga xaar ba xam lu ñuy mujje nga soog leen a àtte moo tax borom bi subhanahu wa taala wax yonente bi alayhi salatu wasalam ne ko waxal sama jaam ñi nga xam ni dañoo def ay ñaawteef ne leen bu ñu am xaddi gu ñuy xaddi ci yërmande yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla dafay jéggale mbooleem bàkkaar yonente bi alayhi salatu wasalam wax ne bu fekkee nit gis na nit muy def ay bàkkaar ya rëy ci moom ba mu ne kii de yàlla du ko jéggal mu ne yàlla day daal di wax ak kooka wax loola ne kan moo am sañ-sañu di dogu wala muy giñ ci ne du ma jéggal diw moom mu naan du ma ko jéggal naa ko moom moomu di wax neenal naa ay jëfam loolu moom moo tax kon yërmande yàlla subhanahu wa taala lu yaatu la nit waru cee génne xelam benn yoon mu bokkat ci tamit liñ ciy gis ci xissa bi ba léegi mooy bu fekkee nit dafa bëgg lu baax te dëggu ci bëgg gi mu wax ne bëgg na ko di nga ko gis muy kër yi di jéem a jëm ci lu baax loolu ndax waa ji bi mu waxee ne dafa bëgg a tuub bëgg a dellu ci yàlla da koo jaral mu def ay sacrifice jug dem laajte ji ba ñu teete ko lu mu war a def mu dem def ko ba faatu fekk ko ci loolu mu dee yàlla yërëm ko subhanahu wa taala kon nit ki bu fekkee nee na bëgg na lu baax bëgg na njub bëgg na diine di jugal nga ko wax ji rek ak di ko xemmeem ak a wax doyul da ngay jug nga jéem a soobu ci yoon yuy tax yàlla subhanahu wa taala yërëm la
mu bokkaat ci tamit ci yiñ ci gis ba léegi mooy doomu aadama boo bëggee njub bëgg a xam ci yoon wooy jaar settantalal ba gis borom xam-xam boo xam ne gis nga ci moom ragal yàlla ak xam-xam bu leer nga jéem a jariñu ci moom nga jéem a niitu ci xam-xamam ndax waa ji bi mu demee ba lëndëm ba affaire yi jaxasoo ci moom lool xamul lu muy def jékki-jékkiwul rek ne bàyyi na rey gam daan rey léegi tuub na déedéet dafa dem gis borom xam-xam ndax bu defoon loolu boppam doyloo moom xalaatu boppam demul ci borom xam-xam consulter ko kon bu tuubee du am xelu génn dëkk bi mu nekkoon te bu génnul woon dëkk bi du am yërmande yàlla gisal ne njariñ li ko tax a texe conseil yu borom xam-xam la moo ko tax a texe ndax bi ñuy natt dañoo natt di xool fan la gën a jege li muy tekki kon mooy bu tuuboon ba noppi toog fa mu ne woon ne tuub na kon tuub ga du ca mucc du ko génne ci ay bàkkaar dina delluwaat ci bàkkaar yam nekkoon te boobaa kon du am yërmande yàlla subhanahu wa taala loolu moo tax kon nit ki war a bàyyi xel bu baax bañ a jaxase entre koo xam ne da nga koy laaj mu lay conseiller ak di la jox orientation sa mbiru àdduna ak koo xamante ni boo amee loola jaaxal sa mbiru diine da nga koy laaj loolu bu ci nit ki di def na vigilant bu baax a baax xool kan la war a laaj bokkaat ci liñ ciy jànge ba léegi loo xam ne dafa jokkaloo ak li ñu waxoon léegi mooy ne lu bari ci nit ñi ràññatlewuñu nitu xam-xam ak nit ku ñuy tuddee nitu diine loolu benn tur la boo xam ne bu doy waar la l'islam li mu jàpp mooy jullit ñëpp ay nitu diine lañ ndax képp ku ne jullit nga gëm yàlla gëm yonente bi alayhi salatu wasallam nitu diine nga war a doon ndax nitu diine mooy nit kuy jëfee diine léegi nit ñi ku ñu jox cër ci diine jiital ko tuddee ko njiit wala tuddee ko lu mu mën a doon dañ daal jàpp ne kooku dafa am cëru borom xam-xam lu mu wax rek xam-xam la bu ñu war a déglu fekk ne mën na bañ a demee noonu waa ji gis nañ ci xew-xew bi mu laajtee ne dafa bëgg a tuub kiñ ko njëkk a tegtal yebal ko ci moom nit la ku nit ñi jàpp ne nitu diine la waaye amul xam-xam moo tax ba mu fa demee lu mu jur loraange la jur ndax la ko waaj a tontu lépp njumte la njumte loolu jur ay problème yu bari problème yooyu mooy feeñaat ci njariñ li ñuy wax mooy bi ci topp mooy danger wu ak gravité wu di wax ci diine loo xam ne nit ki amalu ko xam-xam ak di ubbee ci diine ci kaw ñàkk xam ak ci loo xam ne tegul ci ay base yoo xam ne yu dëgër la ci xam-xam di wax ci yàlla ci jëmmi yàlla ji wala ci ay atteem lu tegul ci xam-xam ci li gën a mën a yàq la bokk gis nga jaamukati yàlla bi ci ñàkk xamam bi mu tontoo waa ji te tontu bi tegu ko ci xam-xam jural na ko moom ñu rey ko ci ñàkk xamam waaye jural na koo xam ne tamit bëggoon na bàyyi def bàkkaar ba ni day tub dellu ci yàlla moom ñàkk xamam ak tontoom bu baaxul puus kooku mu defaat bàkkaar mooy mu reyat bakkan nga gis ne kon wax ci diine ci loo xam ne teguwul ci xam-xam ay yàqute rek lay jur mu bokkaat ci li nga xam ne dañ koy jàngatee ci xew-xew bi ba léegi mooy différence ak ràññatle goo ñu war a def bu baax a baax diggante nit koo xam ne yàlla baaxee na ko mu am xam-xam bu tegu ci ay base yoo xam ne yu leer la am li ñuy tuddee adawaatul ilm muy jumtuwaayi xam-xam jumtuwaayi xam-xam mooy boo seetloo yenn ci borom xam dañ koy misaal ci uude bi nga xam ne day ëw ak ki nga xam ne day jaay ay dàll ñoom ñaar ñëpp boo fa demee mën nga faa amee ay dàll waaye ñoom ñaar fi ñuy jëlee dàll di la jox bokkule wuñ ko ndax uude bi dafa yor ay machine am yor ciseau yore lu muy ñaweek lu muy defare yépp mën métier am boo ñëwee mu natt sa tànk ak tànk boo mën a indi daggal la dàll yu toll noonu ñawal la ko ki nga xam ne day jaay nag moom amul jumtuwaay yooyu boo ñëwee da lay wari jël ci fournisseur am yi ba am size bu tolloog sa tànk mu jox la ko loolu mooy différence su nitu xam-xam koo xam ne boroom xam-xam la ak koo xam ne day taqale di bricoler ki taqale di bricoler boo ko waxee mu dem ci Google tàppe wala dugg ci yenn site yi dajaleel la taqaleel la jox la mais kooku lim lay jox njaxas gu bari mën na caa nekk ndax métier bi nekkul ci loxo maîtriser wul métier wu xam-xam métier woowu ko tàggatu ci ba maîtriser ko comme ude bi ni mu métier woo ba xam métier mën ko di ci dagg ay dàll di ko jaay kon bul gis ñoom ñaar ñëpp di joxe ay dàll nga daal di leen di boole ci àtte loolu bokk na ci lu ñuy jàngee ci hadith bii mooy différence su nitu xam-xam ak kuy xam-xamlu te xamul ki njëkk ki bi ko waaji laajee te xamul mënoon na ko wax ne ko xamul waaye gis nga tontoom te tegu ko ci xam-xam jural na ko lu garaaw a garaaw nga gis ne li ngay seetlu ci ute boo xam ne am na ci seen diggante ñoom ñaar ci xew-xew bi mooy xam atte yàlla ci jëf lan la ci yàlla atte kii dafa def bàkkaar yu rey 99 personnes ndax mën na tuub mu ne ko mën a tuub ñaareel bi ne ko mën na tuub seen ñaari tontu yooyu bokkul beneen bi ci des ci li ñu wutewaat ci xam-xam mooy xew-xew bi am nga jàngat ko ba comprendre ko balaa nga koy àtte ku njëkk ki deful loolu
boo déggee ni mu waxee nga xam ne comprendre lenn ci waa ji li ko indeeg waa ji ay mbiram xamu ci dara ndax léeg-léeg nit ñëw di la laaj ni nga koy jàngatee rek nga xam lan nga ko war a tontu. Abdullah ibn Abbas toog na ci jataay nit ñëw waaxu laaj ko ne ko ndax ku rey jullit ku rey ku gëm yàlla ku rey jullit ku rey bakkan mën na tuub mën na ko déedéet. waa ji jug dem gaa yi na ko yow jàngaloo ñu woon lii da nga ñu waxoon yàlla bu tuubee yàlla jéggal ko mu ne leen kii da ñëw fi di ma laaj dafa bëgg a rey ji nit su ma ko tontu woon lii dina rey nit. kenn làqatu topp ko dem ba këram gis ne ndakate waaj da doon xuloo bay xeex bëgg na rey bakkan waaye ragal na bu ko defee mu nekk njombe woo xam ne du ci génn mu dem di laaj bi borom xam-xam bu ko borom xam bi waxee ne mën ngaa tuub yàlla jéggal la mu dem rey bakkan bi bu paree tuub. lan moo ko may mu mun ko tontu loolu mooy dafa seetlu waa ji settantal xaalaam mooy kon jàngat axwaal yi li ñu tuddee fiqul waaqi loolu lu mënta ñàkk ci xam-xam la. wa illaa bu dee da nga jël texte yi rek di sotti ci waaqi bi même bu fekkee am na mbir yu ci nekk yoo xam ne lu ñu jar a bàyyi xel la soo moytul ay njumte yu rëy ngay def. moo tax alimaam ibnul qayyim di wax ne ki nga xam ne mooy atte ci nit ñi ñu koy laaj muy atte mu ne kooku dafa war a nekk ku ngànnaayoo xam-xam boo xamante ne xam-xam bu leer la ci ñaari fànn. benn fànn bi mooy atte yàlla yi masaa'il yi mu comprendre ko ba mu leer waaye beneen fànn bi ci des mooy xew-xew yi xew mu koy bëgg a jàngat bëgg koo atte mu koy jàngat di ko càmbar di ko xool bu baax lépp lu ca laxasu lu ñu war a bàyyi xel ak ute bu ci am mu war koo bàyyi waale xel pour mën koo suuraale ci atteem. mu ne wa illaa bu nit ki deful lii xanaa di jël ay masala di ko généraliser rek yor sa benn masala boo xam ne xew-xew bu ñëw nga bëgg ko cee jël appliquer ko ci te doo xool ba xam lii nii xew-xew bi ak xew-xew bële lu leen wutale pour nga wutale atte bi mu ne su moytul dina atte yu yàqu yoo xam ne képp ku am xel sax mu rafet boo ko déggee xam ne kii li mu wax ni nekkul lu wér. mu bokkat ci njariñ yi ñuy jëlee ci xadis bi ba léegi ak ci xew-xew bi ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne nitu xam-xam yitteem warul nekk ci bu ko nit ñi di laaj ci seeni problème mu ne leen rek dagan na xaram na pare ci ndax léeg-léeg nga wax nit ki dagan na wala nga ne ko xaram na mu jël sa wax jooju yóbbu ko def ci loo xam ne yàqute lay jur ndax la ca topp la dul comprendre amul ay orientation yu tax sa wax jooju nga wax te nekk loo xam ne lu wér la xamul nañ koy appliquer xamul fu mu koy dugal ak fu mu ko dul dugal moo tax bu la nit ki ñëwee indi la problème des fois tamit jox ko ay orientation jox ko ay nasiha laaye ko biir wax ko ne ko fii ngay jaar defal nii doxaleel nii boo lëgee moytul lii defal nii pour mbiram mën a nekk loo xam ne lu yemb lay doon mbiram mën a nekk loo xamante ni lu jubbanti ko lay doon loolu mënta ñàkk. boo gisee borom xam bi mu tontoo waa ji ne ko mën na tuub yamul ci ne ko tuubal rek daf ne ko yow fa nga dëkk lu ko xamal dafa waxtaan ak waa ji ndax xamul kumpa kon foog loolu am muy dialogue discussion foog mu am ci diggante bi ba nga xam dëgg-dëgg kii mbiram lan la fan la problème am nekk nga soog koo mën a jox garab gu tolloog problème bi pour mën koo saafara muy orientation yi. mu ne ko yow sa problème fi mu nekk dëgg-dëgg mooy suuf sa nga nekk moo baaxul fa nga dëkk moo baaxul la fay xërtal ak di la pousse ci bàkkaar dafa bëri dalaa ëpp doole boo fa génnul sa tub gii du mën a nekk luy mucc kon génnal dëkk booba nga dem ci dëkk sàngam ay nit yu baax ña nga fa nga nekk fa di jaamu yàlla ak ñoom. mu bokkaat ci tamit liñ ciy jëlee ba léegi mooy nit ku nekk war naa tànn environnement boo xam ne bu baax la mooy booy dëkk nga dëkk foo xam ne jàpp nga ni fii lu baax li nga bëgg dina jàppandi ci yow nga mën ko fay dund. mais bu dee da ngaa bëgg lu baax dem ba ca foo xamante ni fa nga dëkk lu baax loolu def ko fa jafe na lool ndax dëkkandoo ya ndax environnement ba moo nekkul lu sell lu lay dimbali ci nga def lu baax lu fay nekk di la puus ci ay ñaawteef rek moo fa nekk te doomu aadama dañuy wax ne al insaanu ibnu biatihi doomu aadama fu mu dëkk day jeexital ci moom. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne kii àndandoo ak ay nit yu baax dafa mel ne kuy fréquenté di dem ci kuy jaay parfum imma mu may la ci parfum bi wala nga am xaalis jëndal sa bopp wala boo fay jógee xet gu neex topp la ci. waaye kii ànd ak ku baaxul ak di fréquenté milieu bu baaxul dafa mel ne kuy dem ci tëgg boo xam ne dafay yor safaraam di ko ëpp di tëgg ay weñam mu ne kooku boo fa demee imma ferñeent ya bënn sa yére wala nga jële fa saxaar ak xet goo xam ne gu naqari la. kon fréquentation yi tamit nit ki lu jar a xool la rawatina fi ngay installé wu di fa dëkk boo ko xalaat ragalul ci yow tamit nga ragal ko ci sa njaboot gi nga xam ne yàlla def ne woon qu anfusakum wa ahlikum naaran yàlla dalaa digaloon nga yar leen teete leen bañ tegu ci yoon wu leen di soril safara. mu bokkat ci tamit ba léegi njariñ yi gis ci xadis bi mooy am solo gu mu am solo nit ki léeg-léeg ngay delluwaat sa xel sa bopp mooy lu doomu aadama lu mën a def ci ay ñaawteef ak fu mën a àgg ci ay bàkkaar mën na dem ba benn jamono xelam del si waat bu ko defee mu seetlu ne moom li muy def ak ni mu nekkee nii wax dëgg yàlla neexu ko bu sañoon dina soppi
melokaanam dina soppi ay jikkoom dina soppi doxalinam tuub dellu ci yàlla saa bu fekkee doomu aadama yàlla baaxee na ko moom occasion bu mel noonu ndax loolu léeg-léeg yombul léeg-léeg nga gis koo xam day nekk ci ay ñaawte fakki bàkkaar day mel ne xel mi dañ koo muur xol bi dañ koo kaste du delloo si waat xelam mukk ci boppam gis ne war naa dellu ginnaaw ci li mu nekk day continuer di gën a enfoncé wu rek loolu du signe bu baax loolu du signe bu dal xel waaye ku yàlla namm ci yow mbaax ak njub nammal la ëllëg texe comme ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam daf ne woon man arada allahu bihi xeyran aw man yuridillahu bihi xeyran istamalahu ida arada allahu bi abdihi xeyran istamalahu yàlla bu nammee ci jaamam yiw daf koy jëfloo ñu ne naka la koy jëfloowee mu ne da koy xërtal ci jëf ju baax mu def ko dee fekk ko ca yàlla jéggal ko kon am mujj gu rafet lu am solo la moo tax bu nit ki demee ba benn jamono xelam dellusiwaat ci boppam na jéem a góorgóorlu ci exploiter occasion boobu bañ koo bàyyi mu rëcc ndax occasion yooyu du chaque fois dafay ñëw du chaque fois la nit ki di am occasion yu mel noonu léeg-léeg nga gis kenn koo xam da nga koy gis ci ay ñaawteef ci benn xew-xew rek lu mel ne nit ku faatu wala weeru koor bu dugg wala benn xew-xew bu am da nekk choc ci moom mel ne électrochoc ci moom mu nga gis ko mu changé commencé waat di ñëw jàkka ja di nga gis ko mu commencé di soppeeku bërëb yu baax yi mu daawul fréquenté mu fay ñëw loolu occasion bu rëy la des fois bu ci nit ki góorgóorlu exploité ko pour changer situation am changer nekkinam soo moytul quelques jours nga gis ko mu delluwaat ca lam nekkoon moo tax occasion yu mel noonu kenn du ko bàyyi mu rëcc mu bokkaat ci li ñuy jëlee ci xadis bi ba léegi mooy war gu mu war ci doomu aadama muy góorgóorlu di def lu mu mën di gaaw di tuub bépp jëf boo xam nit ki da cee nekk te gërëmul faatu ci jëf boobu yéenewul boppam dee fekk ko ci loolu ndax xam na ni lu baaxul la na góorgóorlu ji gaaw jóge ci ndax doomu aadama xamuloo kañ ngay faatu heure bi ngay dee buy jot kenn du la tàggu jamono ju nekk dee mën na ñëw amul kenn ku mën a garantiral boppam ci benn bis bu muy xëy net bis boobu du ci faatu comme amuloo garanti ci loolu nag fexeel ba lépp loo xam ne yaa ngi ciy nekk ci jëf boo xam ni bëgguloo dee fekk la ca bu yóbbu nga góorgóorlu nga jóge ci nga gis xadis bi nekk xadis boo xamante ne xadis bu doy waar la li ci nekk ci ay njàng lu yaatu la bokk na ci li lay gën a marqué mooy yërmande yàlla subhanahu wa taala nu mu yaatoo xoolal waa ji li nga xamante ne bi moom moo ko sauvé ci ñaawteef yi mu jógee musta def lenn lu baax loolu tamit ñëw na ci xadis yonente bi alayhi salatu wasalaam wax ne yàlla dina jéggal yowmal qiyaam ay nit di dugal ay nit aljanna ba dugal kuréel goo xam ne lam yaamalu xayran qat dina dugal ay nit yoo xam ne aljanna mosuñoo def lu baax nit mës na dab yonente bi alayhi salatu wasalaam ci jihaad ci yoonu yàlla ne daf koy dimbali yonente bi alayhi salatu wasalaam laaj ko ndax jullit la wala déet mu ne ko du jullit mu ne ko inna qawmun la nastainu bil mushrik mu ne ko ñun xeet lañ woo xam ne du ñu dimbali koo xam ni day bokkaale ak yàlla ndax boo fekk na mu am ay góor yàlla yu mu tàggat muy saxaaba yi bañ nekk ci wetam di ko dimbali kon soxlaatul ab yéefar bu gëmul yàlla di ko dimbali loolu xaala la bu mu toll bu bokkul ak ba mu tolloon màkka di dem ci ñoo xam ne ay bokkaalekat lañ naan man yamnauni hatta uballiga kalimata rabbi kan mooy jug défendre ma ba ma mën a jottali sama kàddu borom te loolu si ñi mu ko doon sàkku ci jamono jooju ay kuffaar lañu woon gëmuñu woon yàlla mais ba mu demee ba ni dootu ko def mooy soxlaatu ko am na ñu ko doy ñoo xamante ni mën nañ koo protéger ànd ak moom waa ji bi mu déggee li yonente bi alayhi salaam wax mu xam ne kon daf koo nar a delloo dafa nar a dëpp mu daal di tuub mu jaral ko mu tuub ci saasi ñu dem ci xare ba mu xeex ñu rey ko ci saasi yonente bi alayhi salaam ne dugg na aljanna te musta jël jawam bi teg ko ci suuf su jootal yàlla te dugg na aljanna kon ku musta def lu baax kii tamit loolu mooy mbiram mooy malaaka yi ñu waxoon ne lam yaamal xayran qat kon loolu li muy tekki mooy yaatu yërmande yàlla subhanahu wa taala yàlla nañ yàlla defal yërmandeem ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك ورزقك وفضلك اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين